Mbacke maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyoog ñi seetaan actuellement. jërëjëf Pape Maguette ñoo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Sénégal ñëpp ñu ñuy déglu. di siyaar Mame Thierno moomu toog ci plateau bi ak soxna Sow ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. en tout cas di naqarlu daal ak di métti du lii xew ci réew mi. tam doon lu mën a ñàkk. Sénégal ku ko xam ko ci réewum démocrate. xam ko ci bëggaawu askanam xam ko ci yërmande. waaye depuis certain temps gis nañ ne réew mi jaxasoo na jaxasoo koo xam ne ku ci waxul rek. mën nga ci am part de responsabilité la. moo tax Cheikh Mountakha Bassirou defoon lim def. yebal ndaw ci président jox ko loo xam ne nii war na cee man bu ko jàngatee war cee mën a tënku ci li mën a jëmale réew mi kanam. waaye gis nañ ne boobu ba léegi muy opposant muy présidence ñu muy état ñu kenn ku ci nekk li nga neex rek ngay def dafa mel ne. ndax mbir mu mën a doon mën nañoo jàkkaarloo toog waxtaanee ko. te du am benn jafe-jafe. waaw waaye gis nañ ne daal fi mu ne nii. réew mi wóor te it jamono ji naqari na naqari goo xam ne nii. ku ci waxut war nga cee da ëllëg si biir lu ci xew rek am nga cee part de responsabilité bu mag a mag a mag. waaw li ñu ci gën a metti nag mooy yàq gu metti gi ñu ci jàngat. ndax ak yàq dara gënu koo ñaaw ci am réew boo ko bëggee waroo koo yàq. te Sénégal ñun ñoo ko bokk. war nañoo mën a waxtaane mbir mu mën a doon. yu mel nii daana fi xaw waaye daawut ak fii. te politique bër ta tax réew mi jaxasoo genn jaxasoo gii li may ñaan daal te bëgg ko mooy état wàññi loxoom. bu baax a baax opposition bi tamit xam ne ñoo moom Sénégal ëllëg ñoom ñoo ko war a jiite ëllëg. am naa lu ma naqari su may xool image yi xew nii. xale yi di yàq kenn mënatut a wax kenn lenn ba mu dégg ko. te réew mi am na loo xam ne nii bis bu fa demee ba àgg fa nag danañ ko rëcc. ñun ñii tukki naa dem naa ci réewu Afrique yi fu nekk waaye jàmm ji Sénégal nekkee ñëpp leen ci ñee. ñëpp ci boppam ñoo leen ciy roy. fii Côte d'Ivoire barki démb gis nga ko. yëpp xew na fa ba lijjante ña nga ci seen jàmm ñu ngi koy lijjante ña ngay continuer seenum réew. Sénégal nag la Afrique dese. ci foo xam ne nii moo fi tàkkagut. tubaab bi fépp fuñ mën a andi musiba andi nañ ko fa ba réew yi jaxasoo fi mu ne nii ne pièce boobu maa ngi ñaan sénégalais yi bu ñu ci dugal. Touba gi ak li ko wër ak askan wi ñëpp nag maa ngi leen di ñaan. nañ tënku ci li kilifa yi wax. muy nañ bëgg jàmm ci réew mi. bëgg fi salaam moo ñu jig. jig képp koo xam ne nii maanaam bëgg nga lu baax. xaw ma ko tooñ xaw ma ko ñàkk a tooñ waaye ñu ngi yàq réew mi ci ay ñoo xam ne ay ñoo gën a tuuti ci réew mi. Sénégal jàmm fi xaj am na loo xam ne ni ay caaxaan dong la. ak lu mën a doon ay caaxaan la yox yeeg seen coow lii ci ay caaxaan la commencé ci ay nu bëggee nag taal Sénégal. loolu nag wax dëgg yàlla ñi ngi ñaan président lu mu ci man ci jiima di woyofal mbir mi mu woyofal. ñoo ngi ñaan it képp koo xam ne nii maanaam mooy njiitul Pastef moom Ousmane Sonko. mu woo gone yi ci ak dal. woo leen ci xam-xam woo leen ci ak xalaat bëgg seenum réew. ndax li ma gis Sénégal du bëgg sa réew. yàq sa réew la. maa ngi seetaan léegi yéen a ngi wane BRT bi maa ngi dégg ñu ne gone yi sakaase nañ ko ñi ngi jàpp ay journaliste ñi ngi gaañ ay journaliste. Sénégal yi xaju fii nañu delloo si waat suñu xel yi. Mali gii boo fa demee am nañ lu ñu ci bari ñi ngi bëgg am ñee nañ Sénégal ji. jàmm ji fi am. réew meneen ak meneen boo fa demee kenn ku nekk yaa ngi jiima royaloo saw askan ci Sénégal. Sénégal yii fi dugg boobu ba tey Pape Maguette. tiital na ñëpp. tiital na ñëpp ku ko wax ak ku ko waxut. réew mi nañ fi ñaan jàmm yàlla nañ fi ñaan jàmm. kilifa yi nag boo gisee ñu noppi ci tëj ci seenu làmmiñ. bëgguñ ku leen xas bëgguñ ku leen ñàkk teggin. wala boog seenu njaboot duñ ko dul nangu. kilifa yi li ñu war a wax nañ ko. ñi ngi wax ak ñi ci kaw. ñi ci suufit nañ nangoo déglu kilifa yi. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke. jërëjëf Mbacke sëñ bi loolu lu am solo la sànq yaa ngi koy wax ñuy interpeller kilifa diine yëpp moo xam nga nekk sët wala boog nga nekk xalif yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaan ngir yàlla ak yonent bi wax na ko loolu la ñaan léegi waa Régis bu gaa yi waa cité Keur Gorgui gi pare rek incha allah rabbi ñu dikkaat waaw. waaw mais sànq da nga ma interpellé si responsabilité yi si jeunesse bi. waaw mais responsabilité wu ëppul lii image yi gis nii ñoom la responsabilité ëppul lii. responsabilité ëppul. yow nga am matadi gu toll nii. di xeexal koo xamante ni njabootam newuñu si biir réew mi wala ñu ngi ñu tëj. kenn du leen laal. dama ne ñi doon xeexal président Abdoulaye Wade autant en 2012. ak di xeexal Abdoulaye Wade en 88. di xeexal Abdoulaye Wade ci yeneeni jamono ci présidentielle ñooñu ñëpp damay laaj anañu. ñi ci jot a ñàkk seen bakkan tey ana seeni mbokk.
mujjul fenn. 2021 ñi jot a faatu ci affaire Sweet Beauté ana ñu tey. collectif lañu taxawal di ñaan état Sénégal def li nga xamante ni moom mooy justice mais est-ce que ba tey justice àdduna jëm ci kenn ci ñoom koo xamante ni faat nañ la. lu dul autopsie nee na bal réel la autopsie nee na dañ ko jam paaka. xaajaat bi yëpp. du woon ñoo xam ne dañ doon génn pour sànni xeer wala pour dara parce que ñiy génn di sànni xeer. dafa ñu jinne jàpp leen ñi ils se protègent eux-mêmes. lii Birahim wax ñi nga xamante ne dañooy defar seeni affaire pour di sànnante ak ñi nga xamante ne ñooy policiers yi. mais da nga leen di gis dañuy yor seen vinaigre takk seen fii ba mu dëgër. te xam nañu ñaata mètre la ñu war a taxaw. pour policiers yi bañ leen a laal. xam nañ ñaata mètre la ñu war a taxaw xam nañu coin yi ñu war a dem pour lakk pour taal. léegi man doomu baadoola bi. man maay def loolu pour ëllëg et y a des gens qui me disent que man dama rëccu li ma doon xeexalee diw. président diw. dama rëccu li may xeexalee président diw.